fi ci ndir ndi ci keur seigne Abdou Karim gennaw bañu gisé ak seigne bi mu ñaanal ñu defal ñu li nga xamanteni mom modi ñaan ñu tew fi nek ak ki nga xamanteni mom modi kilifa kilifa nak mu nek ap rapper nek ci groupe keur gi nek ci talibé ci seigne bi kilifa ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baakha baax ma ngi len di fay di len dol delo ziar bu baakha baakha baax kilifa nga nek ku ñu ragné ci dëkk bi ak sa taxaway ñu ñeu fekk la fi ci keur seigne Abdou Karim lan mo fi sabab sa taxaway waaw li fi sabab sama taxaway moy seigne bi dafa woté té woté wul lén luddul makarimal akhlaq té makarimal akhlaq boko firé moy jikko yu rafet té ku lo wo ci nañu rafetal jikko yi moy li nga xamanténi lool la être humain soxla wo daqku ci kenn seigne bi limu woté kennal yalla la ndax bu jikko yi rafeté yefu yalla la yalla ko mom ndax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam taguñu ko ci lenn luddul jikko yi rafet waxuñu ni yaaya ma fi gën waxuñu ni baaya may jambar waxuñu lenn dañ né mo rafeti won ay jikko kon budul won señ bi sax ma dégg keneen ku woté ci jikko yi rafet damay daw wutiko topé wumako lenn luddul ci limu woté ba paré nak ñu gis pastef gi nekk ci mom ñu gis tamit ndimbal gi nekk ci mom ma and ci ay ño xamanteni ay deug ay mourid c'est-à-dire yu am pastef lañ ñu fassiyene japp ci liggey bi ndax señ bi ku ñew da koy liggey ku ñewul da koy liggey ñun ñew gi ñu ñew pour dimbali suñu bop la ak dimbali ñi nga xamanteni ñoy suñu ñeñ señ bi wax nako sank mu nek ay cadeau yu am solo neena kep ku ñew fi ni da nga wara ñew ab jikko bo xamanteni bo fi joge da ngay defaru mais yenn ci jaxaso yak yu ni mel ñu moytandiku bu baaxa baax lan ngay wax ci cadeau yi nga xamanteni kilifa gi yëkëti nako waaw nit ki bo démé dama yaakar ni kep ku ñew ci señ bi jël ci wo fi lenn lu dul limu woté kay leen ñu and xol nu ñu rafetalé suñu jikko kay lañu andu xol nan lañuy togué ci réew mi bokk ko té kèn du gañ sa morom kon ku fi ñew peut-être da nga japp ni da nga mëtëdi ngay ñew di utsi wala nga japp ni dafa am lo yor ngay ñew di indi ci ndax fi dajel ñu mëtalul nga mën leena sédd donc man mi nga xamanteni 2013 ba légui ma ngi and ak señ bi xamna bu baaxa baaxa baax ndimbal gi na ci mom ci sahir ak ci batin batinam mom dafa jéggi dayo ba mënuñ nek sax diko waxtané waxuma nak ay waxu yo xamanteni yefi xalé ak yefi miracle ndax di and ak nit amno melon ci jikko ngay and ak nit pendant 7 ans ou 8 ans nga gis ni yow ki sa bop dem ba sentir ni am nga soppi yu bari ci ni ngay doxé ci ni ngay togué ci ni ngay waxé ci sa comportement kon manam amna lo xamanteni du señ bi du tok sax di ay du ay ñaan ak ay yoyu mais nit ki so ñewé nga né ki dama ko daf ma neex dama ko sax fa da nga wara xol ni muy doxé nga koy jéma doxé ni muy waxé nga koy jéma waxé ni muy togué nga koy jéma togué asama ak nang nga né ki dama gëm limu woté kon nit bo gëmé limu woté dang cey takrib roy ca ba dak sax limu wax nonu lu wër la nañu gëna rafetal jikko yi gëna défarat toga yi té gëna am pastef ci liggéey Serigne Touba bi waaw ndax dara ñor ko luddul liggéey Serigne Touba waaw limma défal de li ci gëna ndaw ñi nga xamanteni mo ci gëna ndaw moy manam faute sama xol bi faute ko ba nga xamanteni dara xajatu ci dara nekkatu ci ludul yalla sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam serigne touba chevre seigne fallou lol dal moy li gëna ndaw ci limma defal te moy li gëna mag ci li nit di def ci li ku ne di defal ku ne sax lay wax waaw ma nek ci yoon bi commencé ci ragniku ba am ay soldats yo xamanteni ñu ma ci fekk ci nek ay xalé yu ndaw comme ku melni mbay ñang ni nek xalé bu ndaw nek promoteur nga ñew boy wax ak mbay lenn kessé ngay dégg man dal dama bëgg liggéeyal Serigne Touba nga né man dama doon jaay sak ndekete amna ay xalé yu ma gëna ndaw gën ma costé mu nek lo xamanteni dal ndax man wax dëgg yalla ak yoyenti bi damay am mébeut sax né señ bi de bëgg na magal gi par exemple
li ak li ak li am suma amone mebatu fuk ma gis ku ñew def fanwer jaarale ko ci man pour mu ñew ci señ bi ba paré dañ ma ci jital lolu tawfiq la ba paré ci say rek wax ju oyof señ bi ci bopam buñ togué di waxtaan mu ne ma xamna li nekk sa xol yépp xamna li nga bëgg ak li nga yéene yépp boko deful tay def ko dewen té boko deful tay dina am kuko def tay té dina jaar ci say yoxo té dara du ci dañ yow en tant que porteur de voix parce que kula xam xam na né porteur de voix nga tay ban appel ngay lancer ci mbokk talib yi nga xamanteni ñu ngi deggal Touba ci magal bi waaw ñu xam ni bes bi du besum poukéré safar du yefu poukéré safar ñewuñu fi pour loru Touba gi ñewuñu fi pour gañanté ñi nga xamanteni dañuy jël lillahi wa rasuluhu nañ téy seen jël gi ñi nga xamanteni dañuy manam ñi nga xamni dal dañuy def naka sudul non nañ ko téy set ci bes bi ak ci borom bes bi set ci seen nawla yi ndax dara gën ñaaw xamul lu sa borom def jaayonté ba dugg ci dekk bu tedd bi nga ñew fekk lam yor ne ko doñet dara gënu ko ñaaw nit da ngay am jom nit da ngay gëm sa bop ni may andal ñep ci lool la len di tarbiya ci lool motax 6h du matin 4h du matin kuma ci yéniko juggal do ci tek baat ni maguma len ni kiwuma len waye tek nañ ma fo xamanteni te ful ak jom giñu gis ci man ak jéma ligéeyal Seigne Touba mënuñ ko sax dañ koy jém ci ful nak ak goré duñ def luñu mënu duñu loré ngir Seigne Touba sax bëgguko te amuko te du la ci xir waaw ñu ngi wax dal na nit ñi rafetal jikko yi mëna dugg ci barab bu rafet bi.